boo fagee ni booy mën nañ ma foog te nga jàpp si yàlla te xam doo job li may jot yor âge mineur teg ci précoce si xel même ngeen bi su tàkkee xam nañ nekkul sa précoce tàmmu ma di bindee sama âge mën nga mënul ñëpp mais doo mënal ku yàlla aar lu muy neex du bëri su nekkee day yàgga taar yemuñ benn place son yi day changé ni kakataar dañuy sempiloo fi job sempiloo bi doo fi toog pompeloo ñu bëggoon xar ma dee ni sompiloo bi joo jox la bonne leçon parce que yaa fi gën a bonne leçon rab lu complet comme pompe si ñoom kenn du gonde si ñoom kenn du tontu démb si ngoon dama compté si ñoom du ma compté si ñoom dama sonn si ñoom misé si ñoom ñi ma bëgg a rey a bëri xam naa dinaa sonn si moom ñi yaakaar ne du ma dem sans ñoom du ma compté si ñoom sama life musuma gëm dina jeex man nigga yeah man nigga yeah man nigga yeah man nigga yeah esprit pur tuxuma bon pour rab lu neex gëmal yàlla dëkk si tray tekki du wees bum la gëm loo ni de moom mooy tey dund du jeex man ñaanu ma yàlla koy def la bon ci sama kees man pare naa pour joxe lépp du rab di laaj te bare naa turu liste ñi ma bëggoon a far man Dakar arena feesal ko nekkul sama rêve ko nekkul rap pour attirer sooy ñëma fi taaj man jéemu ma neex kenn te jéemu ma nekk kenn néga nekkoo si lenn dama ñëw duma si leen aka pare fépp tari bépp sar bu njàng si biir game bi tëmb si biir ten bi su ko jëree dalu si di kenn ñu préparé bare lépp lu ne su ñun génne arme génne jikko lon ko jàpp wàcce fit na gis nga xadar bi ne su ñun duñu bàyyi tànk yaa ngi téye mais man sama life musuma gëm waaw booy bi kat moo koy bindal booy bi la moo nekk ci mayanam bi booy bi xel bi la moo ci ne non booy bi du nit booy bi texte bi day nice ba pare booy bi day ñeme lu muy def da koy teg ñeme ko carrément comme si que day xeex ci biir instrumental bi ak non booy bi non booy bi graaw na macha allah nice boy nice bro waaw affaire bi nice na baaxal mi ngi nice mi ngi tolloo booy bi dafa ñeme li muy def te technique bi am na technique mën a rap ñeme na li muy def ragalul quoi booy bi ragalul ba pare bind bi non dafa nice waaw Sénégal booy yi lan la ñuy xaar ci booy yi quoi lan la ñuy xaar ci booy yi nii non booy bi nice xaw ma METTA 106 xaw ma METTA 100 non booy bi du nit quoi booy bi dafa ay macha allah non baay am na technique mën a rap flow bi waaw xam nga yéeg wàcce bi bandul bi non day woy day rap day bandi day def lépp gayeen nice boy nice yeah Summit, come and get it, so strong. Little king. Yeah. Hey, fuck you boo fagee ni booy mën nañ ma foog te nga jàpp si yàlla te xam doo job li may jot yor âge mineur teg ci précoce si xel même ngeen bi su tàkkee xam nañ nekkul sa précoce tàmmu ma di bindee sama âge mën nga mënul ñëpp mais doo mënal ku yàlla aar lu muy neex du bëri su nekkee day yàgga taar yemuñ benn place son yi day changé ni kakataar dañuy sempiloo fi job sempiloo bi doo fi toog pompeloo ñu bëggoon xar ma dee ni sompiloo bi joo jox la bonne leçon parce que yaa fi gën a bonne leçon rab lu complet comme pompe si ñoom kenn du gonde si ñoom kenn du tontu démb si ngoon dama compté si ñoom du ma compté si ñoom dama sonn si ñoom misé si ñoom ñi ma bëgg a rey a bëri xam naa dinaa sonn si moom ñi yaakaar ne du ma dem sans ñoom du ma compté si ñoom man sama life musuma gëm dina jeex man nigga yeah man nigga yeah man nigga yeah man nigga yeah esprit pur tuxuma bon pour rab lu neex gëmal yàlla dëkk si tray tekki du wees bum la gëm loo ni de moom mooy tey dund du jeex man ñaanu ma yàlla koy def la bon ci sama kees man pare naa pour